amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee la nga xam ne moo di xibaar journaliste bi di Pape Alé Niang mer ba futtu yëkkati ay kaddu daal di koy jëmee ci li nga xam ne moo di xeex bi nga xam ne mi ngi ko doon xeexal réew mi di Sénégal moom Pape Alé Niang di wax ne rek bu ko kenn woo ñi nga xam ne rek ñoo teewoon seen bopp bañ koo woo bañ koo nemmeeku ginnaaw ba nga xamee ne daal dinay nekk ci digg xeex bi mu metti lool gisul kenn koo xam ne da koy woo téléphone di ko nemmeeku wala dara waaye ñooñu nga xam ne rek dañoo teewoon seen bopp ginnaaw ba nga xamee ne dafa nekkoon ci digg xeex bi di xeexal li nga xam ne moo di réew mi di Sénégal ñi nga xam ne rek ñoo teewoon seen bopp ñëpp bu ko kenn woo téléphone di ko wax dara moom Pape Alé Niang la mu xamle moo di nag jamono ji nag ginnaaw bi nga xamee ne kii di Bassirou Diomaye Faye daal dinay toog taxul nag mu teggi ab tànkam la mu xamle moo di nag moom nag Sénégal la fi nekkal képp koo xam ne dañ laa fal nga nekk nag di noot ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal day génnaat wax li nga xam ne rek moo di dëgg farul ak kenn Sénégal lay daal di xeexal képp koo xam ne da ngaa jiite réew mi di Sénégal te nekkoo ci dëgg dafay génn wax ak yow lépp loo xam ne rek moo ca war dana ko def moom journaliste bi di Pape Alé Niang yëkkati ay kaddu itam daal di koy jëmee ci ki nga xam ne rek moo di président Bassirou Diomaye Faye di wax ne ki nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Faye na xam ne jamono ji nag Sénégal yi dañu leen sas am yaakaar ca ñoom kon nag ñoom nañu fexe def lépp lu ñu man ba Sénégal yi gis seen bopp ci réew mi di Sénégal ndax kat Sénégal yi ñoo jaayante ba fal leen ñu toog ci réew mi kon nag bu ñu toog benn yoon ba fàtte li nga xam ne rek moom lañ waxante woon ak ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi ndax kat seen ak toog ak seen ak nekk président Sénégal yi rek moo tax mu daal di am ndax kat ñoom ñoo xeex jaayante am si ñoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan am si ñoo xam ne itam jot nañ caa jële ay gaañu itam am si ñoo xam ne jot nañ caa tëdd kaso mu nekk itam loo xam ne Pape Alé Niang mu ngi koy daal di xamle di ko jëmee ci ki nga xam ne rek moo di président Bassirou Diomaye Faye waaye itam keneen koo xam ne jamono ji Sénégal yi ñu ngi koy sant di ko gërëm mu di rek Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal ci taxawaay bi nga xam ne daat na koy am ci réew mi di Sénégal moom Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag campagne bi nga xam ne daan nay weesu ñu gis nag taxawaay bi nga xam ne moom nag daan na koy am ci li nga xam ne moo di campagne bi ak ki nga xam ne rek moo di Mara Niass tax rek ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yëpp di ko sant di ko gërëm di ko jaajëfal moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci li nga xam ne moo di Sénégal.